man de làmb ji nga xam ne ci laay bëre mooy màggal leneen loo ma seen nit daa leen cee jàppale tabaski wuma tam xarit wuma ñaanaluma sama baay ngénte wuma ceetaluma màggal rek laay def kon damay ñëw ci sant wakaana xaqan mi laay xiir nit ñi ci ñu songu ko ndax sëriñ bi màggal sant tax mu di ko def te suñ borom asamaan si bi mu koy def taggu ci kenn ku ne da ngaa judd fekk ko fi suuf si bi muy def mu ngi koy def taggu ci kenn ku ne da ngaa judd di ci joggi kon lu mu ni danaa ko def xam nga ni mën na ko waaye teewul sant moom daal giñ ni ku sant xanaa doyan na sax mu ne giñ naa ni ku sant giñ naa ni ma dool la ñaari ngiñ yooyu loolu tuuti sëñ borom Tuubaa wax ci xasidaam gii ni ji xasida gi sant la tong nga tax ma indi ko zintu xasidati tihi baaraam la ci teg gi tiim nii zintu xasidati tihi xasida gii ma tiim sukkoora sant la képp tax ma def ko wàllum tasale yaa maliki sa koor ndax yow fooñ toll dañ laa war di sant kon man saa yu sama xel na ci sant rek damay jàng wakaana xan ndax sëñ bi nee na sant rek a tax mu def ko kon sëñ bi sant moo doon liggéeyam te sant moo gën a rëy ci jaamu yàlla yi moo tax mu woote màggalu Tuubaa ngir ñu santale ko ci suñu borom kon màggal gaa ngoogu la ma ca doon wax rek laa ciy wax nag mooy nit lu ko ñor waru koo jàppale bis suñ dund gépp daa war a doon màggal ndax dañ ne diggante sol mbubb ak summi mbubb yaram neen xaj na fa moo tax man ci tabaski laay tàmbali màggalu 2022 ca koor ga laa ko tàmbali jël gu 2024 bu ma fekk tàmbali naa ko waaye gii nii moom ca tabaski daaw gaa koor ga laa ko doon kon nañ ñëpp sóobu ci màggal gi te bàyyi noo ngi waaj màggal nit lu mu bëgg du ko waaj da cay sóobu nan sóobu màggal gi nan sóobu màggal gi nan